dañuy sañse rek waaye yoruñu baat la ba nga xam ne le plus souvent ñu bëri dañu koy wax te nag am na ñu bëri aussi tam ñu yaakaar ne ay kaf yu ñuy kafee la rek waaye du ñu bàyyi xel ne dëggantaan am na nit ñi nga xamante ni loolu mooy seen réalité ndax nag dafa am ay nit yoo xamante ne ni ñoom seen doxalin mooy ak lu ma mënti dal dama koy téye sama bopp dinaa góorgóorlu ba kenn du xool sama xar kanam gis ko si ay nit lañ nga xamante ni peu importe li leen dal doo mës a xool seen kanam di ko gis wala doo mës a xool seen doxalin wala seen melokaan di ko gis ay nit lañ nga xamante ni à chaque instant dinañu jéem a sagal seen bopp dinañu jéem a suturaal seen bopp ba doo leen xool yaakaar ne kii am na benn problème doo leen xool mukk ba yaakaar ne kii am na soxla bu fajuwul doo leen xool mukk ba yaakaar ne kii xiif mu ngi koy rey doo ko xool mukk ba yaakaar ne kii ñàkk alal en quelque sorte mu ngi ko sonal na ko ay nit la nga xam ne ak lu mënti xew doo leen mës a dégg ñuy ñaxtu doo leen mës a xool nii ba yërëm leen ndax dinañu góorgóorlu ba sagal seen bopp suturaal seen bopp ba doo leen xool mukk di leen yéene sarax wala ngay xool yaakaar ne kii dafa am problème wala genre am na te ni noonu la ñu mel en réalité moo tax bu fekkee da nga leen bëgg a juger seen apparence rek mën nga juum te ñun sax ñun ñoo naan les apparences sont souvent trompeuses ñu ñooy wax tamit naan l'habit ne fait pas le moine kon maa ngi ngay gis mu sañse ce n'est pas que ne sañse na rek que ne yor na xaalis bu dul jeex denc ko ce n'est pas que ne gis nga ko mu sañse rek amul problème ndax malheureusement ñun moom balaa ñoo gëm ne nit ki am na problème ñu gis ko ci mbedd mi muy dox poussière wala mu sol yére yi nga xamante ne dafa xotteeku wala sol ay sagar wala di dox ci mbedd mi tëj kanamam mais tant que ñu ngi lay gis ngay sourire wala tant que ñu ngi lay gis ngay sol ay yére yu baax di sol ay yére ay dàll yu baax et tout ça bëgg sa bopp et tout ça dañ naan ah diwkat moom financièrement parlant il est aisé ñàkkul dara et tout ça te fekk nag ñëpp meluñu noonu am na yoo xamante ni ñoom seen idéologie mooy ak lu mënti xew aussi du ma génn ci mbedd mi bañ may xool di ma yërëm du ma génn ci mbedd bañ may xool ne kii dafa am problème et tout ça lu ñu am dinañ si jéem a suturloo ba boo leen xoolee da nga leen di ñee fekkante ne yow bu ñu xooleen tey ne la sawaay bi ma xëyee ndékkiwul ma wallaahi doo ko gëm wala bu ñu xëyee ne la tey sawaay añuma wala sama dencuma dara et tout ça doo ko gëm parce que seen apparence moo la yóbbu ba da ngay yaakaar ne ñii denc nañ xaalis bu bëree bëri te fekk tel n'est pas le cas léegi nag loolu li muy jur comme problème mooy parfois maa Ibra ndeysaan day gis benn papa ni muy solo et tout ça mu njortu ne kii kat am na xaalis denc na xaalis bu bëri et tout ça am naa soxla xaaral ma dem sàkku si moom mu dimbali ma dañuy gis ne le plus souvent bu fekkee maa Ibra dafa dem ci papa dis ko soxlaam papa yëkkati par exemple benn 1000 francs jox ko wala mu ne ko aw ma non seulement 1000 francs boobu daf koy xeeb mais bu nekk aw ma du ko gëm day yaakaar ne kii li muy wax ni mënul nekk parce que kii ni mu mel ni muy solo et tout ça kii mënul ñàkk dërëm waaye kon kii daf ma iñaane rek bëgguma dimbali moo tax wala 1000 francs yi mu la jox na nga xeeb ko te amaana 1000 francs yooyu noonu moo la jox moo doonoon capitalam muy gaanaan mooy doonoon last crème moom la jox toog yow nga ëlbatu di nga xeeb te fekk mu ngi la ko jox ba pare loolu et tout ça pour dire que ne l'habit ne fait pas le moine il n'est pas dit que ne nit ki mu ngi mel nenn ni rek am na xaalis wala mu ngi sol ay yére rek am na xaalis ndax yére yi mu sol wóor la sax ndax dañ ko koy may wóor la da koy jënd de xamoo fu mu ko jëlee xamoo nu mu def ba koy sol et tout ça kon yére boobu noonu du moom mooy définir ndax nit ki am na alal wala amul alal te ñun nag le plus souvent si yooyu la ñuy juger nit ñi léegi nag muy yàq ay relations yu bëri et tout ça te fekkante ne yow à la base bu fekkoon bàyyi nga xel li ñu naan l'habit ne fait pas le moine wala les apparences sont trompeuses amaana loolu noonu dañ ci fekk mais aussi itam de l'autre côté il va falloir ñu bàyyi xel beneen paramètre mooy sànq wax naa ne yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam daf ñu digal di ñu recommander pour ñuy dem di liggéey ndax liggéey boobu noonu daf nañu nit ki li ngay jariñoo li ngay jëfandikoo amul lu si gën a kawee li nga xamante ni yow yaa ko fàggul sa bopp maanaam maay bi nga tuur sa ñaxa ba ñu fay la si mu ne loolu xaalis boobu amul benn xaalis bu ko gën moo tax mu ñëw di wax mu ñëw jàngal nañ ñun loxo bi nga xam ne mooy féete kaw moo gën loxo bi nga xamante ne moom mooy nangu pour inciter ñu à ce que ñu dem di liggéey di daan suñu dool di amal suñu bopp mais itam sànq maa ngi wax ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mu ñuy sonj si ñu bañ di ñaxtu à chaque instant di wax naan dama manqué nangam wala amuma nangam et tout ça waaye li tax may def précision boobu mooy à côté amaana am na koy ñaan mais ñun le plus souvent da ngay dégg benn maa Ibra naan la non man kii li muy def ni man du ma ko mës a def quoi moom dëkk bi dina dëgër sama côté et tout ça mais nag du ma ñaan du ma nangam mais nag gars yi il va falloir que nous
nous fassions la différence entre mbir yi ndax yonent boobu alayhi salaam tere ñu ñaan moom itamit moo wax ne am na ka nga xamante ni ëllëg yàlla dina bokk sañ muy mere ba du leen xool mooy ki nga xamante ni dafa ñàkk ba pare ginnaaw ñàkk googu noonu mu ëlbata ko boole ci ak rëy ndax nag am na ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen ba tey seen situation demee na nga xamante ni même bu fekkee amuñu sax am nañ lu ñu suturloo am nañu lu ñu lekk am nañu lu ñu naan ba teru ñi den tàllal seen loxo mais am na tey ñi nga xamante ni tey bu ñu tàllalu seen loxo maanaam ay fan ñu génn àddina ndax amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan amuñu lu ñu nangam ak nangam léegi kooku est-ce que dafa war a continuer naan man du ma tàllal sama loxo jël honneur am wala orgueil am jiital ko ba def la nga xam ne dafay lor boppam mais déedéet kon il va falloir que ñu fassions la différence entre ki nga xamante ni état am may na ko mu bañ a ñaan ak ki nga xamante ni état am daf ko obligé à ce que mu ñaan parce que bu fekkoon tey ñaan googu noonu wala maye googu noonu du ñëpp. du si ñëpp la baaxul xam nga ne kon yàlla du ñu digal ñuy génne asaka ba liste ne nangam ak sàngam ñooñu dañ leen di jox asaka kon ginnaaw ba ñooñu ñu war leen jox asaka rek kon ça veut dire que dafa am ñi nga xamante ne ñoo war a joxe mais am na classe su maari nga xamante ne ñoom ñoo war a nangu ndax yàlla mooy joxe wërsëg yi te yemalewul li ma bëgg wax foofu mooy ay principe yi nga xam ne ñu ngi koy fixé wu le plus souvent ñun duñ bàyyi xel ne principe yooyu au fait mu ngi dépendre suñu situation gis nga maayoro bu fekkee moom tey dafa nekk ci kër ga nga xamante ne moom bu xëyee ay poche am même bu amul dara dina ndékki ay poche am même bu amul dara dina añ ay poche am même bu amul dara dina reer waxuma au delà de reer sa naan ataaya sa dina ko def et tout ça mais moom bu fekkee situation boobu la nekk moom mën na toog ne saa waay man moom saa waay samay soxla kenn du ko xam du ma tàllal kenn loxo di ko ñaan et tout ça parce que peu importe ak lu mën a xew am na këram ku koy jox mu lekk am na koy jox mu naan am na ko koy nangam ak nangam mais ci wet gi est-ce que mën na comparer boppam ak papa yaakaar ne moo gën papa mi nga xamante ni seen kër amul loolu mu seen waa kër yëpp amal si moom lañ wékku mu xëy liggéeyam tak et tout ça amatul et tout ça est-ce que kooku buy tàllal loxo maa da koy xoolu non sa waay defal ni man mais déedéet bu defee ni moom lor waa këram bu defee ni moom lor boppam et tout ça kon il va falloir que tamit ñuy def la différence des choses principe bi ngay fixé wu naan nangam du ma ko mës a def sa waay dafa dépendre si situation yow seen kër amal la nga lekk amal la naan et tout ça amal la dëkkuwaay moo tax nga ne peut-être nangam du ma ko mës a def comme lu ci mel ni ñaan peut-être tam buñ ko gënee yaata parfois nga dem par exemple ci benn entreprise nga gis par exemple chef d'entreprise bi wala ki leen yilif nu ko neex lay dundee ak ay employés am nag mën na dem société bi xool situation bi gis ne waa jibi mi leen yilif ñoom ñëpp fonkul nit respecté wul nit nu ko neex lay wax ak nit ñi man du ma accepté ku ma yuuxu et tout ça genre man du ma am benn ñàkk fayda bu naree dem nii rek man ma bàyyi la fi dem mais moom mii bàyyi noonu dem c'est parce que dafa am benn ndëgër laay ba nga xam ne am na ko financièrement mais est-ce que moom ni muy comporté woon papa mi nga xam ne këram loyer bi fayeeku ko ay doomam moom la ñuy xaar ci lekk soxnam moom lay xaar ci lekk amaana papaam ak yaayam mi ko jur itamit instant retraité nañ moom la ñuy xaar ci lekk ak naan et tout ça est-ce que mën na permettre boppam naan man jibi ni muy comporté par rapport ay employé mu duma ko dékku boo ma fi naree kii wala ma bàyyi ko liggéeyam dem mais déedéet kooku da ngay gis ne situation moom permettre ko mu fixé wu comme principe ne kenn du ma yuuxu wala kenn du ma nangam parce que xam na ne il est obligé mu dékku ko bu ko dékkuwul rek dina lor boppam dina lor soxnaam dina lor ay waajur dina lor ay doomu ngi kon pour le bien-être de tout le monde il est obligé moom mu dékku loolu tout ça pour dire que ne principe yi ñuy fixé wu naan du ma tàllal loxo di ñaan wala du ma nangu ko may def nangam wala nangam tout ça da ngay gis ne mu ngi dépend suñu situation bu la yàlla dimbalee ba nga am benn situation mën nga fixé ay principe mais nag saa yi am na ay situation boo koy dund wallaahi principe yi may wax ni da ngay jël tegee côté te xam ne boo si tënk ko rek amaana di nga lor waaye di nga lor ñeneen tout ça pour dire que ne encore une fois nit ñëpp yemuñu kon yow sa situation bokkul ak sa situation morom kon à chaque fois liñ ci mën a génn mooy ñuy rafet njort kenn ku si nekk daal xamal sa bopp te bul xam sa morom te li mu wax si njëlbeen bi l'apparence est souvent trompeuse kon bu ñu gis ni apparence nit ki mel na nii rek kon tënku na si ak nangam ak nangam ak nangam kon nit ki ngay dem fëgg këram pour mu dimbali la et tout ça bu la gàntoo bul yaakaar ne daf la iñaane et tout ça dëkk bi ni muy mettee si yow noonu lay mettee si ku ne dafa fekk ne nag dafa am ñoo te mënuñu yuuxu rek wallaahi dañ mënul yuuxu waaye buñ mënul yuuxu dinañ génn ne nangam ak nangam te buñ la ko waxee amaana sax doo ko gëm waaye nag li ma wax sànq moo fi nekk am na ñoo xam te ne ak lu mënti xew duñu ñaxtu
doo leen xool yërëm leen doo leen xool xam ne am nañ soxla lépp lu leen mënti daal ñu ngi jéem a suturaal seen bopp di ko gérer seen bopp loolu nag mooy tax nga yaakaar ne diw amul problème te fekkante ni yow moo la ëpp ay problème fuuf